bismillah kon ñu fàttali ne ba tey ñu ci téere bi nga xam ne mooy jawharul nafis nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def tibbi ko ci laxdar yu way ko mu jëm ci wàllu fiq ñu toll nag fi nga xam ne fi la doon jàngale yi nga xam ne ab jullit daf ko war a moytandiku mu wax ne wa ru'yatul fadli ala al xayri zina zuxriyatun wa absun bi'sal qanaa wa kullu man yanzuru fawqahu alkilaab fal kalbu xayrun minhu doon irtiyaab wax na dëgg nee na wa ru'yatul fadli gis nga neel xalal xayri ci kaw kaneen te mooy gis kenn jàpp ne yow yaa ko gën neen loolu njuumte lu rëy rëy la te mat naa moytandiku az-zina ak itam li nga xam ne mooy njaaloo zina mooy góor goo xam ne ànd na ak kudul soxnaam wala jigéen joo xam ne ànd na ak kudul borom këram zuxriyatun ak li ñuy wax zuxriya muy reetaan nit di ko xeeb neen loolu it mat naa moytu dana ko leeral ci kanam incha allah wa xabathun ak po mu amul njariñ di sànk sug dund mu ne bi sa bon na alxanaa ñaawteef fa yooyu nag la bëgg a leeral benn par benn mu ne wa kullu man képp koo xam ne yanzuru dana xool fawqahu ci kawam alkilaabu xaj ya kon booba falkal bu xaj sax xayrun moo gën minhu ci moom doonal irtiyaa bi ci ludul sikk sàkk nee na waxuma sax nit ne yow waaye ab xaj sax boo ko gisee jàpp ne yaa ko gën su boobaa nee na kon jàppal ne xaj baa la gën ab xaj sax waroo jàpp ne yaa ko gën ndax yow am nga bàkkaar te moom amul bàkkaar yow togg nañ la jëf te moom togguñ ko jëf moo tax ma ne ku gis xaj ba jàpp ne sax yaa gën xaj ba daanaka rek yow subaa xaj baa la gën da nga dégg ba tàyyi ñu lay misaal sayidna jibril alayhi salaatu wasalaam bi ko suñ borom ne ko wëral pàkki suufi àddina nga xool loo fa gis loo xam ne jàpp nga ne yaa ko gën nga andil ma ko wax nañ ne bim ñëwee ci suuf lam gis ba njortam war koo mën a jox ne moom moo gën loola mooy xaj boo xam ne dundatul dem na ba dee ba medd mu ne xanaa xaj bi moom lu bon bon danaa ko war a gën dal di koy jël bim ko jëlee ba bëtt asamaan su njëkk si rek xelam dalatul mu bàyyi ko bim demee sun borom yebalaat ko bim delsee mu jëlati ko bim ko jëlee ba romb asamaan la ñaareel si ba tey xelam dalatul rek mu wàccaat ko ba ci yoonu ñetteelam bim ñëwee sun borom dane ko xaj boobu nga jëloon de ba jàpp ne yaa ko gën soo ko andi woon ci man ngir jàpp ne yaa ko gën rek ma dégraté la maanaam wàccee darajaam kon nit warta gis nit ne moom jàpp ne moom moo ko gën kon gis nga neel ci kaw kenn rek njuumte la moo tax ma ne képp ku gis ab xaj ba jàpp ne moo gën xaj ba kon booba mën nañu jàpp ne xaj baa ko gën ndax xaj moom lu bon amul bàkkaar te yow togg na jëf te am nga bàkkaar lu tax gënoo kenn mu ne li anna asla kulli naasin daka cosaanul bépp nit aadamu mooy sunu maam aadama te woowu moom aadama kat min tiini turaabin mi ngi bàyyi ko ci banab suuf fan la mu xam leen loolu nee na li tax gënoo kenn mooy nit ñëpp rek ci aadama lañ soqikoo te aadama ci ban ak suuf rek la soqikoo kon képp ko la gis sax ba jàpp ne moo la gën te ngëneel ga mu teg ko ci wàllu deret ci mbokk rek dafa juum ndax yéen a bokk maam kon mënu laa gën maanaam ku jàpp ne moom moo la gën te aju ko ci lenn lu dul deret jàppal ne juum na ndax yéen a bokk maam menn maam rek ngeen am muy aadama ak xawwa moo tax ma li ànd asla kulli naasin ngir cosaanal bépp nit aadamu mooy sun maam aadama te waxu moom aadama moom mi ngi bàyyi ko ci mintiin turaaben ci banab suuf fan la moo xam leen loolu kon nag fa lasta déet yow afdala ngay gën axi sama mbokk min ahadin ci kenn kon nag yow sama mbokkum jullit
jàppal ne gënoo kenn. lu tax mu ne li jahlima ngir réere la nga xam ne tasiru da nga mujj fii ci moom fii xadin ci ëllëg. nee na ngir réere goo xam ne réere nga ko fa ngay mujj ëllëg. nee na comme xamoo fooy mujj ëllëg nag bul jàpp ne yaa gën kenn. daal di jàll ci wane ne izhaaru taadimin feeñal ak màggal bi xasti zammi te jiblu ci aw ngàññi sammaahu tudde na ko ahlul ilmi ñooñ xam-xam zuxriyatan muy zuxriya bi mu doon wax léegi muy reetaan. ndax alquran wax na lu mel noonu yaa ayuha alladina amanu laa yasxar xawmun min qawmin kenn ci yéen bam ree moroomam ndax kat asa ay yakunu xayran minhum xañ na ñañi ree mën nañoo gën ñi leen di ree. daana ba ci jigéen ñi sax wala nisaa'un min nisaayin ndax ñoom it asa ay yakunna xayran minhunna. suxriya boobu nag du reetaan rek ci ay bëñ waaye aw defin la. maanaam ci misaal su fekkoon ne nit dañoo toog am koo xam ne ku ñàkk daraja la ñëpp xam nañ ne amul personnalité muy ñëw nga daal di jékki-jékki naan waaw may leen sëñ bi mu ñëw waay xajal leen sëñ bi sëñ baa ngi ñëw ñëpp dañuy xam ne yow da nga koo jibloo ñaawal rek. moo tax nee na suxriya mooy nga mel ne ku koy màggal te fekk ne na ngàññi nga ci jiblu. wala koo xam ne xam nañ bu baax ne amul xaalis ku ñàkk la faqir la muy ñëw nga naan may leen patron bi mu ñëw waaw may leen patron bi waay loolu it boo ko defee mooy maanaam li ñuy wax zuxriya. ndax nee na izhaaru tanzimin mooy feeñal ak màggal bi qasdi zammi te jiblu ci aw ngàññi sammaahu tuddi na ko ahlul ilmi borom xam-xam yi zuxriyatan muy zuxriya bi alquran di wax. mu jàll ci xabas muy pome waxoon ne moom it mën naa moytu mu ne xaqiqatul xabasi dëgg-dëggi po kullu laabin mooy mépp po moo xam ne xadd mana tere na minhu ci moom shariatu nabi tëralinu lislaam muy doxalinu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. dëgg-dëggi po moom mooy mépp po moo xam ne rek sharia tere na ko ci benn ci anam yi muy bëgg a wax. sharia moom benn mu wax ne loola jaiz la wala mu wax ne loola lu ñu sib la wala mu wax ne lu ñu sopp la. xeeti po yi ñetti àtte yooyu daf ci am moom lay bëgg a leeral. moo tax mu ne wa minhu am na ci xeeti po yi jaizun aji dagan dina po yi sax am na ci mu dagan. wa minhu am na ci po yi itam maa moo xam ne nusiba askanale nañ ko ila karahatin jëm ci ak sib. am na po moo xam ne dañ koo xaw a askanale jëm ci sib te mooy bu baree ci njëlbeen gi sax mënees na ko bañ a sib waaye soo ko bëggee dappatoo nag ñu sib ko. wa minhu am na ci poyi maa moo xam ne nuddi ba soppeef na ko dina am na ci poyi moo xam ne moom sopp nañ ko def ko. kon ñetti àtte yooyu yëpp daa am ci xeeti poyi loolu tam lay bëgg a wax. mu ne jaaizuhul masxu maa siddiqi bil xaqi la gayru ala taxqiqi. jaisuhu aji daganam mooy po mi nga xam ne dagan na al masxu mooy nga fo ma saddiqi na ànd ak sab xarit bil xaqi te tege ci dëgg maanaam te po ma tege ci dëgg daane laa xayru waxuma nag lu dul loolu xalaat taxqiqi ca dëggal ga. dina po mi nga xam ne dañuy wax ne dagan na te dagankat mooy loo xam ne sibuñ nga def ko suppuñ nga def ko waaw. dagan mooy loo xam ne kenn proposé wu la ko dañ ko posé noonu rek teg nga xam ne nga song def ko ak nga ñàkk def mooy yem ci lislaam loolu mooy dagan. po mi dagan nag nee na mooy nga ànd ak sa xarit di wax ak moom di kaf ci sa biiri wax te tiiwu sax la ngay wax dëgg la. dañ ci faral di indi misaal lu mel ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam soxna sam doon fawal ne ko ak màggat du dugg aljanna di ko tooñ noonu naan ko am màggat du dugg aljana soxna sa di jooy ndax li ko yonent bi wax. yonent bi ne ko dama lay wax loo rek waaye li ma bëgg a wax mooy ak màggat kenn du ko duggaale aljana maanaam pour wax ko ne balay dugg aljana dañ koy tëggaat ba mu nekk ci ak ndawam waaye màggataayam bi du ko duggee aljana nga xam ne donte ko dafa kaf ak moom de fon yi sax tiiwul lim ko wax dëgg la. mooy jaizul masma saddiqi bil xaqi la gayru ala taxqiqi. makruhuhu am na itam po moo xam ne dañ koo sib
mooy nga bañ koo def lañ bëgg donte ko boo songee def ko doo ci am bàkkaar waaye nga bañ koo def lañ bëgg te soo ko bañee defit ngir liñ ko sib yàlla bindal la ci tiyaaba loolu mooy wu ñu sib mooy makruhu wu ñu sibam iksaaruhu mooy ak barilam iksaaran ak baril li annahu ngir nag moom baril googu ñu ko baril yu dayon day sànk al amaara dund ga nee na po miñ sib mooy po moo xam ne sax aayul waaye danga ko far bëgg a dappatoo bi su set nga def ko dañuy gis ne su boobaa bu yàggee day sànk sa dund mel ne xale yu góor yoo xam ne saa buñ jullee tàkkusaan rek danañ ñëw ci mbedd mi football ba timis jot nga xam ne duñu ko jël nga xam ne daanaka polo moo xam ne moom tout le temps dañ koy def dappatoo gi ñu ko dappatoo muy jël seen temps nag loolu moo tax ñu di ko sib su boobaa ndax léegi waxtu woo ñuy dem ci terrain ba di football ngoon gu jot ñu demoon jël ko bindu xam-xam moo gënoon ci ñoom kon buñ ko dappatoo nga xam ne ngoon gu jot ñu def ko rek ña ngay sànk seenu dund moo tax su boobaa dañ koy sib makruhu nee na wu ñu sibam mooy iksaaruhu iksaara mooy lu ñu baril ba baril ko te la tax mooy li àndoon ngir nag moom yu dayon day sànk al amaaru dund ga daane mandubuhul xabasu bil xalili wal waladi saxiri dan razila mandubuhu wu ñu soppam nag nee na alxabasu mooy fo bil xalili ànd ak sa soxna nee na am na po moo xam ne moom mandóob la mooy sopp nañ ko maanaam nga def ko lañ gën a taamu ci nga bañ koo def mooy foo ak sa soxna loolu du def lu dul rek gën a indi jàmm ci kër gi ak gën leen a jiboole bu baax waaye wala di ak sa doom itam as sa xiir ji ndawe wala sa doom joo xam ne xale la daax na nga bàyyi rasilatan caay-caay nee na moytul ak caay-caay wa jëwasoo daganal nañ alxabs fo bi sax mi ci fet nee na daganal nañ foo ci fet kaza nekk noonu bil kal bi ci xaj wala farasi aku fas fadri na nga xam alma xasa jàppuwaay ba muy jublu ga nee na daganal nañ foo ci fet ak cib xaj wala fas yooyu nag am na lu taxoon ndax bu njëkk dañ doon xeex ngir taxawal lislaam te fett bokkoon ci jumtukaay yi nga xam ne gànnaay la woon daanañ ko jëfandikoo moo tax maye woon nañ nit ñi di ci fo di jàng jam ngir ëllëg buñ ko soxlaa ci ëttu xare fekk tàggatu woon na ci bu dee lim wax ne alkalbu itam ab xaj bi nga xam ne danga koy rëbboo ngay foo moom di ngir jàngal ko rëbb ne loolu tam ba tey maye nañ ko bu dee alfaras fas woowu nga xam ne danga ko war a yor war ko dem ci toolu xare soo ci tàggatuwut bu baax taxaw ci kaw fas ba noppi di ko booleeg di xeex di dóoranti jaasi du la yomb moo tax yooyu ñu daganaloon nit ñi tàggatu ci ngir gën koo man moo tax mu ne wa jawwasoo daganal nañ alxabasa fo bi sax mi ci fett kasa nekk noonu bil kal bi ci xaj wal farasi aku fas fadri na nga xam alma xasa jàppuwaay ba ni ne kon la lu ci ne rek amoon na njariñ lu tax ñu mayee ko wa nazaratun xool nag li ajnabiyatin ñeel jàmbur bu jigéen kasa nekk noonu talazuzun ak bànneexu bi xawliha ci ay waxam dan bàyyil saa lii ma mujj wax muy talazuz bi xawliha wasa ak lee ma njëkk a wax muy nazarun li ajnabiyatin nee na xool jàmbur bu jigéen nag moom araam na ak jekki itam di bànneexu ci ay kàddoom ab jàmbur bu jigéen nag buñ ko waxee mooy koo xam ne mën nga woo denc soxna te nekkul sa soxna boole ci kooku dañuy bañ nga koy xool di bànneexu ci moom rawante naag nag nee na ay kàddoom ñaar yëpp lañ tere bànneexu ci xool jëmmam ci ni ko yàlla bindee wala bànneexu ci ay kàddoom ñaar yëpp araam na wa nazurun xooluk settantal li ajnabiyatin ñeel jàmbur bu jigéen kaza naka noonu talazuzun ak bànneexu bi xawliha ci ay waxam danga bàyyil saa lii wa saa ak lale wa kullu ma lépp wa aklu ma linnaasi inda al ulama bi xayri tiibi nafsi aydan xaruma mu ne wa aklu ma linnaasi lekk alali nit inda al ulama fa borom xam-xam yi day nga lekk alali nit bi xayri tiibi nafsin ci lu dul teeg bakkanam aydan ba tey xaruma araam na ne borom xam-xam yi saxal nañ ne lekk alali nit ci lu dul coobare yi boppam
nee loolu araam la. nit nag léeg-léeg nga nax ko ba lekk alalam te du xam ne danga koo nax léeg-léeg itam nga nax ko ba lekk alalam te du tee mu xam ne danga koo nax waaye amul pexe ñaar yépp nag bu mu ci mën a doon rek lu araam la. moo tax ma ne lekk alali nit ci lu dul teey bakkanam borom xam-xam yi nee nañ araam na. daal di wax sax loo xam ne daanaka sorewut ak lekk alali nit ci lu dul coobaree bakkanam moo tax mu limaale ko. daane wa minhu bokk na ci loolu sax maa loo xam ne saa dafa fiironte naag moom te mooy nuróonte naag moom lu mu doon ne mooy koo xam ne rek waddon yi wooweef na ko li ak lii ngiruk lekkam min ajli kasratil xiyaa ngir diggu bari kersa mooy koo xam ne dugg na ci kër rek fekk ñuy xewlu ñu woo ko rek ngir am kersa yi bañ koo ñàkka woo nga xam ne daal am nañ kersa yi mu dugg ci kër gi ba dem te néewuñ ko kaay añ kersa googu ñu am nag moo tax ñu daan ne ko waaw sëñ bi kaay xewlu bokk moom nag ndaka ñu ko wax rek mu ñàkk caaxaan dem daal di raxasu rek daal di sukk te nam ñàkk caaxaan ba ñëw sukk itam na la ñàkk caaxaan ci jëfandiku ga daal di tegale ay tib yu am solo ba ñoom sax faruñu rek neen loolu daanaka moog lekk alal ju léwu teyam ndax boo leen xoolee mbooloo ma tiim mbool ba ak lañu tiim war ngaa xam ne lii doyu leen dañ doon rafetal rek bañ lu ñaaw naan la kaay añ waaye ni nga def jaaduwul moo tax ma ne kuñ woo rek ni ko ñëwal lekk ngir rek kersa moom nag mu ñàkk caaxaan dem lekk ñam ba daanaka rek lekk na lu léwut moo tax ma min fu bokk na ci loolu maa loo xam ne saada foofu nuróonte naag moom mooy fiironte naag moom mooy daje naag moom mooy waddon yi wooweef na ko li ak lii ngiruk lekkam min aj li kasrati xiyaa ngir diggu bari kersa ba noppi moom mu lekk wa mën a tere nañ aydan ba tey andil xakimi jële ci aji xereñ ji muy sun borom subhanahu wa taala al hamsa hamsa wal lams ak lams xala taxrimi ci terek araamal nee na hamsa ak lams sun borom tere na ko terek araamal ndax dafa wax ci alquran waylun li kulli humasatin lumaza nga xam ne xuru mbugal ñeel nañuy def noonu wal hamsa hamsa nag ayibun mooy ayibal nit ki bi ishaaratil uyun ci junjug bët wal lams lams nag bil lisaani nekk na ci làmmiñ may yis na nga ràññetle yaa fatinu yow aji xellu ji nee na hamsa nag mooy nga fexe ba wane sikkus doomu aadama te waxoo ko ci sa làmmiñ danga ko junj rek ci say bët mel ni nga piisanteeg moom rek wan ko aw raw maanaam mel ni nit toog na fee rek dara di feeñ ci moom lu wërtu feeñ lu mel ne awraama yu mel noonu la gënoon mooy suturaal ko waaye nga am keneen koo xam ne bëgg nga ko wan nag nga xam ne danga koo xool mu xool nga piis ko rek ngir bëgg ko wan ne xoolal fee mu xool ngeen àndaree kooku fexe nga ba wane sikkam donte ko waxoo sa làmmiñ loolu suñ borom tere na ko bu dee wallam sa nag moom bil lisaani nekk na ci làmmiñ mel ne nga génnee saw làmmiñ ngeleju ko wan ko ne xoolal fee rek fekk loolu la nga koy xoolloo du luy sàggi sagub nit rek la nee na loolu ëpp naa def kon nee na xëms moom bët a koy def lëms nag làmmiñ a koy def wa bokk na ci li nga xam ne araam na akulu lekk alal moo tax mu ne wal akulu ak lekk alal bi diini ci turu diine wa bi shafaati ak ci am tinu wa hakada naka noonu taaxiru fi'l taa yéexi jëfi topp yàlla nee na bokk na ci yi araam al akulu bi diini mooy lekk alal ci turu diine mel na nga laaj xaalis ne dangay tabax jàkk ba noppi rek dem tëdde ko ci gongi dibiteeri dalloo ko wala nga ne dangay tabax juma wala nga ne ngay dimbali ay daara te la nga dajale lépp rek bañ la ko joxe nga def ko ci sa yittey bopp neen loolu ëpp naa def araam na wa bi shafaati ak ci am tinu itam nee na nga bañ caa laaj kenn xaalis koo xam ne yàlla dafa dogal ñu téye ko jàpp ko te nga am daraja yi mën koo xettali dañ ne daraja kenn du ko jaay soo koy defal intervention ngir yàlla rek la war a doon waaye waroo fekk koo xam ne dafa am kum tooñ nga gis ne yow mën nga ko defal intervention mën nga ci dara tax nga di ko santaas naan ko waaw moom day soo ñu mënee jox nangam ak nangam rek ñun mën nañ ci jàpp wax ak moom bàyyi la loolu dañ koy bañ ndax daraja kenn du ko jaay wa hakada ndak noonu taxiru fi'li taa yéexi jëfi topp yàlla kaza nekk noonu
taxiru fi'li taa yéexi ji fi topp yàlla mel ni waxtu julli jot amoo ci benn gànt toog bam jàll loolu boo ko defee def nga lu araam charul wara alladina yaxuzuuna biddiini amwaalan wa yaakuluuna butuunuhum takunu kal xusóori gadan wa kal buyooti doona sóori incha allah buñ dikkaatee rek danañu ko leeral bu baax